assalamu alaykum senegal rawatina wa ccb ma ngi len di nuyu bu baax baax baye assane messere ma ngi lay ziar bu baax baax di ziar mbollem ko xamni ya nga japp ci liguey ccb ak yeen ñi nga xamni yene baye xel liguey bi ccb tay dafa dikkat ci walu vidéo xamna comme ni ngeen ñu miné won ci ay audio tay dañu dik ci li nga xamni moy vidéo dinañ and ak serigne cheikh tidiane sal maktoum dinañ and ak serigne sidi makhtar mbake naka nonu dinañ len ko tejeele ci element bu am solo bo xamni dana am lu ama am solo lu mu def ci ay xol ñu dem jëli suñu premier élément bu ñu dikké del ci wacc leneen ma ngi koy waxtaan ak serigne abdou mi duma baye ma fenn maniko man de cheikh ahmed tijani lañ ma tuddé ci tariqam la nek waye bare na lumay dox ta moy faraka te sama xaritu mourid la cey andal waaw maniko motax xolo bi du soré Tidiane nga ya ngeek bokki mourid ya ngeek xariti mourid nga ya ngeek bokki tidiane ya ngeek xariti tidiane khadir nga ya ngeek bokki mourid ya ngeek bokki tidiane layen nga la même chose wa lenen loy def nak luddul rafetal hein lenen loy def nak luddul rafetal yi ci def yeb chaxan la abdou diouf biñu ko ne sengon da fay dem bayiko fi ma jekk ci serigne abdoullah Malik sédé la ci waaw mi ngi tok maniko bot ko legi lu ko moy nit ni def ci bopam ne ko tidiane nga suñu rew mi tass maniko bot ko legi billahi mako ko wax ko ni ma dina ko bot rogam ci ko waaw ndax lool laa xam lool laa xam tabarkalla ku ne xam na ne Ablaye Wade mii ma nga joxe boppam ca Touba waaye su ñëwee ba ci man ni ma waxal xale yi maa leen jur ndax yow ba Malik nag mooy sama xarit dañ waxuloo waxtu wu ne waaye mooy sama xarit nag ay ca ma nga mbokk yi seetaat nañ Serigne Cheikh Tidiane Sall Maktoum ci kàddu yu am solo yooyu le dañu dem ànd ak kon Serigne Sidi Makhtar Mbake moom tamit ci ay kàddu yu ama am solo bu ñu dellusee am na ay yeneen élément ba ci topp yoo xam ni élément boobu bëgg naa mbokk yi ngeen bàyyi ko xel seetaan ko déglu ko ak xel dina am loo xam ni dinañu ko jariñ ñu dem jëli élément Serigne Sidi Makhtar Mbake bañ xamne suñu loxo ndey jor bi ak suñu loxo chamuy xamé farata ak suñu né bañ xamé suñu loxo ndey jor bi ak chamuy xamé farata ak suñu diiné dong nañu ñor ak suñu yari way ak suñu yari wayjur yi mu cheikhul khadim na alhaj malik ak sidiaji malik lool rek nañu ñor kon nak lolu ku len bëgg tagalé yow yaay taggo dem fele jeuf rek né señ bi né lool rek moko ñor ay ca ñoo ko seetaan da noonu Serigne Sidi Makhtar Mbake di ñaan yàlla mu yërëm ko te taas ñu ci barkeem yokk ay leeram bu baax a baax Mbake Balla ci noonu mu ko waxee am na solo ñu dem jëli suñu élément bu mujj muy élément bu ama am solo bu mat a bàyyi xel yéen ñi koy dégg déggee leen ko fii kon ñu dem jëli élément bi te del siwaat bii mooy suñ jotaay bii nga xam ne jotaayu lislaam la jotaayu mag ñu baax la dama mas a dégg ci làmbi ñu Cheikh Alhaj Abdoul Aziz radiallahu anhu mu ne booba mi ngi nekk ndaw maam Cheikh Alhaji Malick woote ne nañ ko wool mag ñëpp ca tubaawoon nee na booba ndaw la bokk na ci ñu doon woote ñu woo jolof yi ñu ñëw woo waalo yi ñu ñëw benn jigéen rek boo ko fekk ñu koy wax maam Buri Niang te maam Buri ndey la ci maam Cheikh Alhaji Malick ndax maam Ndiaga Fatim mi bokk ak maam Ousmane moo ko dëkkoo woon nee na jigéen jaa ngi sol benn tengaade ñëpp toog maam Cheikh Alhaji Malick waxtaan ba àggal daal na li may tëjee sama kàddu mooy maa ngi leen di yëgal bis nekki tey ba àddunay tukki sama mbokk mi ñuy wax Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu kuy yëkkati kàddu gu ñaaw teg ko ci deram yaa boole sa bopp ci Malick Malick dañ na ci yow ba àddunay tukki léeg loolu ku dem ci téere bu ñuy wax aw li may wax damay indi ay référence aw daxlu masalik fi taarifi bi manaqibi wa xayaati Cheikh Alhaj Malick góor gi moo ko bind biographie moom Alhaj Malick 1980-81 la ko taalif li may wax ku dem da nga ko ci fekk
ta mam cheikh ul khadim lolou la wax ci mam elhadj malik kharid yi ma am yeb ni fima tek elhadj malik teguma fa ken wa ma takhadhtu khalilan kuntu a'rifuhu illa ja'altuka fawqa kulli firutabi hadj nabi wax nako leg lolou lañ don dund cheikh alhadj abdul aziz ba muy dem touba di setti serigne mohammed ul mustafa mbake boba ndaw la ci et touba bi rapport bi ñu def dañu def un jeune marabout nommé Abdul Aziz a effectué une visite à Touba lan la fa wuti won bo démé ci rapport ba lol mo ci fekk ba mu démé gisanté Seigne Mohamedul Mustafa mu def ay fan mu téyé ko yobbu ko ci ay barab né ko demal nga séti diw ba visite ba jéxé ci gattal avant muy ñëw fekk na wa Djourbel def nañu rapport yone ko ties ñu yone ko bureau politique bu ndar yeen ñëpp deg ngeen gor gui waxal ko bopam ba mu démé Touba aljuma serigne abdul qadir radiyallahu anhu jité mu liqamal ko bam paré waxtan wa mi ngi ci cassette yi néna bim paré dañ ko wolu mu dem bureau politique ndar wuy ci and ak gor gui cierno saïd nour serigne babakar yabal ko néna bi mu dikké touba bi duggu ci fekk len ñu tok mu nuyu gor gui cierno saïd baña jox loxo ala jabb gor gui cierno saïd ne ko nuyu ko mu ne ko duma ko nuyu bokul ci civilisation toubab nuyu ko la nuyu yow la nuyu c'est son affaire mu xecc chaise jox cierno saïd mu tok mam cierno saïd radiyallahu anhu gor gui xeccel bopam chaise tok mu ne ko waw dañu deg ñu ne da nga demone touba lo fa wuti won gor gui ne ko dama lay laaj ndax bu fekkontene monseigneur ba nek ci dakar wala labbe ba nek ci dakar dafa ñew tassek bi nek ci ndar ndax da nga len laaj luñ doon waxtane neena touba bi rus xonku ciur kanam gi commencé soppeku muneko dama deg ñu ne jox na la xaliss muneko daga juum lim ma jox mo gën xaliss kamilu jimbi lang la tek ci sama lox muy waxi yalla moma may fitu tabal dox sama digeunte ak yow nga nek ci representer France ak li France symboliser ci njubadi ak no doomu adamay ta lo waxta du deug ma teppi ko sanni ta do ci man dara kon ko babbi yag na tambali wul tay tabarakallah mag ñu bax ci non lañ andé won lepp di rafet mangi fateliko ben yon ñu nek djexsaw gor gui yabal ma ci serigne salih touré thiès mo lema demal nga demal dem nang fa dem nga ne ko nama telephonel sama rak serigne salih mbake ne ko namuna ko alkhamis dana fa ñew setti ko ma dem wax ko serigne salih mu jël auto ci sasi dal di dem wax ko serigne bi ñewat e ko gor gui neena mi ngi lay xaar ñu ag Touba dem ci keur serigne salih mu bekk lol contane lol ne ko dal nañu dem ci keur gu magga fala lay dalal ñu dem mu dalal ko ne ko nak fiek delu wulo tiwawon man tam duma delu sama keur muy kendal lu neex lo xamne kep ko ko fekke te xenga ñu togg anji ma sha Allah mu ñew serigne salihu touré di jabante rek serigne salihu tok biñu añe ba nopi mu ne ko serigne salihu indil gaz bi ak ataye ji fi nga ataye budul won ak sedd bi japp bi mu japp samay loxo may atayal sama bop waye ki sama turando la sama jeurin la togal nga ataye kas bo xim tek ci sama loxo ma tek ci loxo ala jant yoy yep dundu nagn ko kérok waxtan nagn fa waxtan wo xamne man yoron na sax ma ñoto fon jël ci lu bare bare waye xamna lama ci amul won digal motax mu reew ma na motax mu reer ba dañ doon wax ñom ñaar bay xaq tay ma sha Allah muy jawu ju neex kérok wax na fa ba tuddu fa mamu sang bu tedd bi di suñu mam tafsir mubarak mi jur way juram bu jigen ak ni mu nekké won xaritam bi mu nekké mbour tabarakallah muy jotaay bu am solo fa la ñu nekk ba julle fa takusan and ak gor gi mu dugg ci bir jumaay Touba taxaw ci rawd mam cheikhul khadim jang fa suratu yasin ñu taggo doora ñibi kon mbokk yi magok mbokk yi cyantang ngeureum ñel na len ci bayyi xel gi ngeen di bayyi xel GCB ak ni ngeen ci jappé ci liggéey bi
jaajeufal nañ len bu baakha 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 baax lu jup ci waxtaan yalla lañ koy santé lu deng ci ñun ñi la ndax ay doom adam rek lañ. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.